joxal ma leen ayta ñëw leen nii kaay leen nii ci kanam ayta Jamila Alors, septième place, nii ayta nañu ko di lii septième place de la grande compétition. Jamila Jamila avec les personnes de petite taille. waaye tàccu leen li mu baax waay. léegi ñoom ñu ngi am pour mu leer chèque 200 000 lañ leen defaral au lieu de 100 000 DGBD 360 tegal na leen ci 100 000 francs muy 200 000 donc chèque 200 000 lañ fa am ñu ngi noonu Jamila merci beaucoup Ndeye Aïcha photo ak ñoom tàccu leen bu baax a baax a baax a baax les personnes de petite taille d'avoir participé ci concours bi parce que ñoom ci société bi la ñu bokk mënuñu def loo xamante ne duñ leen ci boole ay jigéen yu am jom lañ ay jigéen yuy liggéey ay jigéen yu jàmbaare donc bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax a baax Jamila ñu leen di féliciter Bousso et consort ci participation bi ndax kontaan nañ bu baax ci li ngeen ñëwee Aïcha merci beaucoup. alors mën ngay taxawal seen place. Aïcha bu ñu ñëwee ci. dañuy taxawal. c'est compliqué. Mam ñaaya kaay. waaye. Aïcha ñëw leen. ok kon lu taxaw bu tëj final del ko. Voilà. D'accord. Oh. Bisous. C'était dur, hein. C'était très difficile. Wallahi la vie. Wallahi la vie. Mais il y a tellement de critiques qui, ouais, quand même, ma vais expliquer un peu le pourquoi aussi. Donc, comme ni ko ren mère waxee beaucoup de sites. waaw mooy tuuti boobu la de. non bi laaj bi dina la yàq rek. yaay ñu laaj bi la moom final bi la quoi. culinaire xam nañu ay nit yoo xam ne seen saa lépp ci détail moo tax ñu jëlee leen fi ñu waroon nekk yóbbu leen feneen donc loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax mais ci biir Sénégal daal ñëpp ko mën togg te lii daf leen di ñëwee bu ko defee beneen yoon loolu ngeen bàyyi xel bu baax a baax mais le numéro 6 Le numéro 6. Nogayi Kara. Dommage. Maximum d'applaudissements. Nogayi am nga mi ngi noonu tàcc leen ko bu baax a baax a baax a baax may ko foofu d'avoir participé Nogayi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di la wax tu n'as pas démérité concours bi boo serré woon sa chèque 200 000 mi ngi nii Aïcha merci beaucoup Nogayi Kara d'avoir participé Aïcha taxawal noonu bu ñu duggee ci 5e place. Pour le numéro 5. Et reine mère pour le numéro 5. Pour le numéro 5. Donc pour le numéro 5. tamit jàppale nañ ko bu baax a baax a baax. tamit jàppale nañ ko lool. Ayane kaay taxaw comme on vous a dit tantôt nee nañ leen lu ci vote yi la ñuy xool. non pour nit ñi mën a gagné waaye vote yi tamit daf ci am njëriñ bu baax a baax a baax. te numéro 5 bi aussi wax ko dëgg neex yàlla. numéro 5 bi est-ce que juumulee. C'est le 5, c'est le 5. C'est le 5. C'est le 5, oui. Mais le numéro 5. Mais Bijou, lu nekk ci 5 bi. Bijou, lu nekk ci 5 bi. Mais le numéro 5 quand même. Ah. Mais Ami Ndiaye la. Mais kay. Ami Ndiaye numéro 5. moo bañ a bëgg ndeykat moo ko war a jox grand moulin bi maa jiw ndeykat kay ko jox ko Numéro 5, Ami Ndiaye. mais numéro 5 bi kay ni taxaw ndeykat kay nii teel ni Aïcha Ami damay expliquer damay ma enveloppe parce que enveloppe bi dama pressé yow dama bëgg ñu déglu ma bu baax S'il vous plaît, ñu déglu. Ati Bijou. numéro 5 la li tax numéro 5 bi moom mënoon na bokk ci compétition bi bu baax lekk kii solo nduroo leen sponsor journaliste dafa mel ba pëyee def lu ko sof ginaar sédiment yi toog ci dara deful lu ko sof def lu ko sof waaye waa garaamu leen dañ doon pëyee fi ñu nekk bon foot ngoone da doon pëyee fi mu nekk donc du coup sans pour wax leen rek boo bokkee ci benn affaire
boo ko xendalee xam nga tey Amy Ndiaye concours 2026 bi kenn mënu ko cee génne 95% communication bi ak li neexal togg bi Amy Ndiaye mii ci la bokk jël na 5e waaye décroché na ci contrat sponsor xam nga loolu dañuy def rek kenn xamul kan moo jël sama genre gi def rek laa mën buux loo am yàlla baax na du dëgg Amy Ndiaye décroché na sponsor ak bon foot muy contrat publicité bu mu am ak ñoom ñu jox ko enveloppe bu 500 000 encore mi ngi pour parler ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Grand Moulin de Dakar ci farine mère beñe bi tàccu leen loolu. tàccu leen loolu waaye. te yaay mooy suñu contrat yi te ay professionnel la de ba pare ay français la ma lakk tey te yaay non mais regarde on regarde pour deux ba ko boo ma lakkatee du ma sama morom du ma lakk ak français donc Amy Ndiaye enveloppe mi ngi nii 500 000 plus te 200 000 muy 700 000 yoo xamante ne Amy Ndiaye am na ko ci concours bi. nga war a dem yaak Lucho dem def communication pour Au Bon Food restaurant ñu ngi nekk fële ci Mita dañu ñëw livrer leen aussi suba ci sa live bi nga def comme seen communication ngoone Au Bon Food madame Diaw ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier Amy Ndiaye mi ngi lay jaajëfal tegu 700 000 pour Amy Ndiaye ay ca Amy. maximum d'applaudissements pour Amy Ndiaye s'il vous plaît. merci beaucoup à Au Bon Food ci loolu nga xamante ne defal nañ ko ko ah. Bijou. ban numéro laa toll ba mu ñaar yaa ngi woon fekk ci 4 numéro 4e. numéro 4. c'était tellement serré. ay DJ amul benn musique touche bu suspect. may nga loolu daf may neex. dañu jëm ci numéro 4. numéro 4. numéro 4. moom yàq naa ko mu yàq. caviar la bu réew. yaa ngi dégg. numéro 4. numéro 4 la grande compétition. Ayane traiteur moo ko koy jox. merci beaucoup d'avoir participé numéro 4. Fouta Madame Tampi. Fouta Tampi. tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax. elle a très bien mérité. Fouta Tampi chèque 300 000. ayca mi ngi noonu chèque 300 000 pour Fouta Tampi ayca yaa ngi noonu yàlla na ko rappal jàmm sans compter seen yeneen cadeau yi nga xamante ne dañ leen koy jox. Khadija su fekkee Omar Cheveux egsi na rek seen sachet cadeau yi ngeen woo leen Omar Cheveux jox naa candidat bu ci nekk am nga ay cheveux naturels Omar Cheveux moom moo leen ko jox. première bi ak deuxième bi ki nga xamante ne moom mooy Ramses jox na leen aussi ay cadeau Nabou Gaz war nañu yónnee gaz pour première bi aussi ñu ñëw ci numéro 3. numéro 3. numéro 3. am di jege si. Fanta Diakhoumé ñëw na. tàccu leen Fanta Diakhoumé. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Sans plus tarder. Lodja waajalal ma affaire yi bas day yéegaale xam nga. les musiciens de Bastoum s'il vous plaît sur scène. beneen bi ci topp Mass daal di seer la sol yu seer la sol la ci kër du ay ay mat dañ daal ci daw gi xale matériel ñu koy law laa ne sama ay camarades sax réew lay wallaay ci benn suuf ci pata bu bëri bagat
Et tu n'es pas. Mais, non seulement je participe, mais je suis expensive. Very expensive. Serona, Ah, expensive. Can't get sick of the fast. Expensive. Tu l'as voilà. tu n'es pas accessible. Non du tout. Dama la tax. Jël leen ko bu baax. Damay bañ parce que dañ toll ci boo xam ne Omar def ko wax ko boo ko passé bàyyi leen. Bàyyi leen. Lu la neex ngay def. Ayca. Alors Didier, si tu vas accompagner ñu joxe ki nga xam ne moo nekk ci première place bi. waaye dinañ remercier ndey gay nee naa ko remercier sama xarit bi. Kan la xale bi nga xamante ne moom laa ñu sëb bu baax moom la dëggal loolu. kenn du moom sëb bu baax léeg-léeg ma def sama mbir ak sama dugub boobu may def. kànge bu normal bu kànge validé xam nga ne li ngay jaay baax na kenn du Rose Dazaër ndey gay sama waa ji moo gën a borom abik maa la ko wax. Chéri ji di ñang Mais Bijou, est-ce que premier bi rek comme ñaar def. premier bi nag taxaw doono luy loolu yëpp andi premier bi waaw. fekk ko sa cadeau musi xale yeegi noonu di wax maam waalo de su ma waxee premier bi nag xoolal bu ko daal di si tàkkee rek parce que day dugg si waale dégg nga ay deuxième ma waalo ak ki nga xam ne moom mooy ndër mbër laa ko kaale taxaw leen ni xaaral bu joxee te xamu kan la non dama lay jël. déedéet xaw ma ban mooy ban xaw ma ban mooy ban kaay ñu taxaw ci digg bi kaay kaay ci digg bi. bëri ma ñaane yaay pusi bëri kaay yéen ñaar taxaw leen ci digg ay bi. fekk mami ñaane fekk xaw ma loo leen di waajal ay jooy bu ko fi ay jooy ah bàyyi leen jooy reculer leen un peu, reculer leen un peu. reculer un peu comme ça cameraman yi ñu mën a immortaliser moment bi voilà léegi nag deuxième place Deuxième place. maa ngi nii ñuy nuyu Sali Gueye ay Sali Gueye sa tur bi laaw na Deuxième place ou Deuxième place. deuxième place waaw Deuxième place de la grande compétition concours Top 2026. mais non Mame Walo deuxième place des amours Ramses Sunshine moo leen jox ay mbubu sañse ay mbubu yu riis ak loolu bu baax Mame Diarra aussi ki nga xam ne moom mooy Omar Sow jox na leen ku nekk ay perruque yéen ñëpp am ngeen perruque numéro 1 ba 7 yéen ñëpp am ngeen perruque da ngay yàq da ngay sori na quoi te kii la comme tout la dégg nga kenn moo la ay
am lépp loo xam ne produit la fii ci sponsor di Médina ba lépp la utilisé à 100%. looloo tax mu gagné benn ci vote yi bu amul vote bu toll noonu vote yi Ami Ndiaye moo ci gagné topp ci ki nga xamante ne moom mooy Mes Amours aussi li tax jëlul premier aussi dafa tardé ndax ñii yàgg nañu presque 1 heure de temps xaw ma 30 minutes mu doog di ñëw loolu bokk na ci li ko sonal ci point am bokk na ci aussi ci prix de maire yi parce que jury bi nee nañ mënoon na ci def gerte yàq parce que teeru Daaru Salaam nga toog donc point yooyu yëpp c'était à noter te def nañ ko ci defe naa vous avez mérité li nga xamante ne moom ngeen am bas félicitations aussi à BDF Salsane et à Reine félicitations à Reine félicitations au groupe du jury Daykan Aya Abdaziz Achaka Légué Amdi Mignon Père Kaye Moné au bon foot je félicite tout le monde Lodia entrée Bastoum bu neex gars yi ay que première morceau bi Bastoum na ñëw ak ñoom Bas question Après le foot jëm. ah Fan la jëm. Si, allo. ay fay lañ noonu la xamee dafa Mais non, mais day déglu. Dañuy topp confrontation. war nga dem fan Fan nga war a dem. décembre waa service bi day dem fan décembre Loolu fokk rek ci fokk. Montel 27 décembre. Omar Waye. ay te dafa mel ni bas bi lay yor wala bële micro bas Yes, yes. bas